salla yalna doli tedd nga alayhi ci yonte bi taslimin and ak doli wolu musharrifuhu aji teralam ja azka salatin gën ja selli doli teral nahwi gok dana nu laqe biha ca mom al kushufati kheti kashfiya kashfu moy yalla wan secret ab jaamam yalla mi teral yonante bi yalla nako saxo dolli teranga ak jamm te sax teranga ja sel reere ba num mu mayelu ca ay kashfu moy maylu ca wan mu ay secret xamal nu yu laqku salla yalna dolli tedd nga wa sallama te dolli wolu man yalla mi nga xamne qaddama ho jital nako fil jahri ci lu dur alayhi ci mom bil ali and ak ñoña ta'dadal khaliqati kam barik limut minde fi yalla mi nga xamne mo jital yonante bi lu fess ñepp xam ko yalla nako saxo doli teranga ak jamm te baril teranga ak jamm ja ni limu minde fi bare salla yalna doli tedd nga alayhi ci yonante bi ma at taslim and doli wolu rafi'uhu aji yekatem azka salatin gën ja selli doli teral nahwi gok dal laqe biha ca mom irtifahatin ay yekatiko yalla mi nga xamni mo yekati yonante bi tek ko ca kaw yalla nako saxo dolli teranga ak jam te reul teranga ja selal teranga ja ba nul sax nu amé ca ak jëm kaw di yek rek ba fa ko sopp ahin dana joy ak joy ba ahin woy ala faqdi sadati ci ñak sama sang ya allazina ñi nga xamne madaw way nañu bima madaw ak lañu wéyalé min zakhiratin ci ay ndaxanteef hajibatin yidi way yemu ina ma ngi dal li joy di wax woy ci demuk sang yu bax yi nga xamne dem nañu yobale may reñ nga xamne yalla len ko defal yalla len ko jaglel halal muqaddami yalla nek ci kañu jital fi daare ni ci ay kër yi qudwatihim kayshiyan raytef salatu radin teraluk aji gërem dahahum ko wona len lil mulaqati jëm ci tasega yonent bi nga xamne day yalla ko jital aduna ak alakhirah te ci mom la gaay bax yi roy ba am lañu am yonent bobu yalla nako yalla doli teranga te yalla momu kat gannaaw bu gërëmé sang yu bax yi moy ñu wo ci ñu tassé ak mom nak mu teral leen